donc grand yow dañuy wax sa tur. man maa ngi tudd Mamadou Sarr. Mamadou Sarr yow voilà yow kañ nga am tawat bi. waaw feebar bi Burkina laa demoon mission. xam naa ni fa laa ko war a jëlee. maa ngi demoon Burkina côté le 10. maintenant symptômes yi maa ngi commencé di ko am le 14. le 14 mars le 14 mars waaw ñetti fan la durée 14 15 16. donc ma yëg sama yaram buy métti loolu articulation yuy métti. yëg tamit bopp buy métti ak saxat ak baat tamit buy métti man noonu la ma dikkee. mu nekkoon ñetti fan yu xawoon a métti. waaye ba ma ci jugee daal ma am tan bu baax ba benn instant yëgatuma woon sax métti. donc ñetti fan yooyu la durée boobu ma waroon a ñibbisi. mais comme am na li ma jotoon a yëg sama yaram. moo tax ba ma demee ba ñibbisi jot damaa jël samay matuwaay jënd gant jënd masque jënd yooyu yëpp. pour au cas où feebar bi nekk sama yaram ma bañ koo wàll kenn. donc noonu la demee. kon après yow si nga woote bi nga ñëwee Sénégal après da nga woote pour amee renseignement ak tamit ñu toppatoo la sa wàllu wér-gu-yaram. waaw c'est ça daanaka boo ma nekkee Burkina sax jéemoon naa ñoom jot seen cellule bi. pour xool ndax am naa possibilité ñu kii ma ñu testé ma. waaye soo nekkul sa dëkk day yenn yi pour lijjanti ko fa dafay jafe. donc woote naa waaye ñoom seen wàllu bopp dañ ma demandé woon ma confiné wu donc man boo ma ñëwee. li ma def mooy damaa woote ci cellule bi. dama woote jot leen ma expliqué leen. waaye dañ ma digaloon boobu xam nga soo nekkul ak cas bu ñu déclaré. dañ lay wax nga confiné wu. donc ñoom ndigal boobu lañ ma joxoon ma confiné wu. dañ ma nee ni 14 jours de confinement mais mën naa ci sax teg benn ba ñaari fan. donc si ndigal boobu laa wéy donc ma def sama kër ba may dem nag sama benn collègue laa àndaloon. donc tout ce temps là ñoo nekkoon ma ak moom Burkina man période bu may feebar moom tamit période boobu noonu am na lu ñu yëgoon si yaramam. moom tamit jotoon naa feebar. donc maa ngi moom ñoo ñibbisi comme ñu ñibbisee man ma am réflexe nag woo sama njaboot. expliquer leen ko wax leen ni wax sama soxna mu dem kër yaayam ànd ak xale yi. donc boobu ma ñibbisee sama kër fii laa def li ma gars yi digaloon. def 14 jours dolli ci benn muy 15 jours. ba bés bi ma 15 jours bi ba mu matee ma jàpp ni 15 jours lañ ma waxoon mën naa génn. ci laa sax yóbbu sama xarit bi mu ñibbi man ma doon dem di jëli sama njaboot ci yoon bi. lañ ma woo am ci ma woo wax ma moom ni xam na nit ku ko am mais kooku 21 jours la tëju confiné wu fekk ni mi ngi feebar baa ngi woon ci yaramam ba tey. donc ba ma waxee loolu nag affaire bi xaw ma def tiitaange. ma ne man comme 15 jours rek laa toog donc xëy na doyul. ma foog mu jëli famille bi dellu sama kër. ci laa woote waat nag cellule bi. donc expliqué leen ci lañ ma yónnee équipe ñu ñëw defal ma prélèvement yàlla def mu positif. sa beneen xarit bi tamit moom amoon na ko wala. waaw non moom nag amu ko looloo ci reetaan lu xëy na sax du reetaan lu moo ci xawoon na bizarre. parce que ñoo nekkandoo woon Burkina tout le temps ñoo logé woon sax ci même appartement bi. boobu ñu ñibbisee sama kër fii ñoom ñoo fi resté confiné pendant 15 jours man ma positif moom mu négatif. voilà yow léegi docteur bi moom dafa expliqué ni xëy na dañ koo am ak moom mu njëkk maa wér. waaw loolu waaw parce que am na ñu muy dal ba ñu wér te duñ ci xam dara. waaw léegi yow ban hôpital la traité. man maa ngi woon Fann boobu ni ma prélevé le samedi 30 je pense. non le 28 lañ ma prélevé samedi 28 donc résultat yi génn le lundi 30 ci la ma benn équipe médicale ñëw jël ambulance ñëw jël donc maa ngi woon Fann bërki démb ba may wér. ñaata fan nga fa def. du 30 au 7 def naa fa juróom-ñetti fan. def naa fa juróom-ñetti fan juróom-ñeent yow chloroquine la traité wala traitement symptomatique donc la doon def. waaw non amoon na traitement sax waaw amoon na si traitement bi chloroquine si la bokkoon ak chloroquine lay doon ak antibiotique ak ay vitamine C. voilà sa réinsertion entre guillemets parce que mën na wax réinsertion mais ndax tamit da nga amoon problème si askan wi ñu am bët bu lay xoolee stigmatisation ak yeneen mel. waaw xam nga dañoo nekk si pays boo xam ne ba tey nit yi nanguwuñu mën naa ko waxee noonu nanguwuñu seen xel nangoogul nekk ku am feebar buy wàlle. ñun nag malheureusement Sénégal foofu la ñu toll ba tey. loolu tax balaa sax ñoo wax réinsertion dès ñu lay prélever ci la yenn
regard yeeg yenn attitudes yi envers toi ci koy commencé di ko nemmeeku si nit yi parce que équipe mooy ñëw prélevé la donc équipe bi suñu ñëwee rek déjà rumeur yi commencé nañu dem quoi nit yi di commencé di naan ah moom la këram la sa kër déjà nit yi di ko moytu soo suñ la gisee nga gis leen xam nga yu mel noonu daal da nga ci da ngay yëg ni nit yi dañ lay moytu bu baax a baax a baax dañ lay moytu bu baax des fois sax yenn wax yi day yegg si ba si yow donc loolu ngay dund balaa ngaa dem soo demee it ci sa ginnaaw da ngay dégg ay wax ak ay jëf yoo xam ne fi nga nekk yow sa yitte yëpp mooy nan ngay fexe ba génn ci waaye en plus de loolu yaa ngi commencé déjà di xalaat man sama ñibbi nan la nar demee parce que xam nga ni soo ñëwee nit yi danañ la ko xoolee donc loolu daal mooy lu gën a di si feebar bi parce que corona feebar bu ñu war a jël ak tout le sérieux qu'il faut parce que feebar bu am la mais nit yi ñu ngi ciy wër alhamdulilah man maa ngi nii amoon naa ko wér naa waaye na laa ko pression sociale boobu noonu sama ñi ma dëkkal ñi sama waa koñ luñ mën a xoolee loolu mooy métti mooy diis si malade bi te loolu moo dul teel a wér loolu lu wér di xaw a jël temps te loolu moo gën a diis si maanaam ci feebar bi te du si corona rek mais maladie infectieuse yëpp la da ngay xool tuberculose am na ñoo xam ne dañ koy am nit yi di leen daw comme voilà donc loolu day tax ba yow mi am feebar bi maanaam day gën a diis yow pour nga gérer ko biñ la ne man loolu gën naa ko dund biñ la testé ñu ne sa test dafa positif maanaam yaa nga doomu jàngoro bi lan nga yëg sa yaram jamono jooju waaw non xam nga jullit ki moom da ngay nangu ndogal c'est vrai que suñ la ko waxee man personnellement ba mu ma ko waxee au début voilà doo ko réaliser au début parce que xam nga da ngay dégg corona di réseaux sociaux yi tout le temps di ñuy publier ay affaires ci corona nga koy gis ci journal gis ci en Europe nu muy faagaagale ay nit waaye du la doo ko du ma ne gëm parce que gëmoon naa ko mais day nekk loo xam ne da ngay jàpp ne daf laa sore da ngay jàpp ne yow du la daw dunduloo ko doo ko xam encore dund wa exactement man noonu la ma dikkee woon maa ngi ko doon gis xamoon naa ne feebar bu am la maa ngi ci doon jël sama matuwaay yëpp maa ngi ci doon bañ waat bu baax pour bañ koo am mais su na dalee ngay xam ne kat ni affaire bi de tëgg na sama bunt te mënatuma ci dara donc man noonu laa ko dundee ba mu ni ma wooyee wax ma ko au début je l'ai pris sereinement mais après ba ma demee ci la questionnement yi di commencé nag ci la xaw laa dugg waaye man dama nekk koo xam ne dama yàlla may na ma dal tuuti donc ba mu amee daal je l'ai pris avec beaucoup de philosophie avec beaucoup ak tamit gëm yàlla bu doy dama xam ne rek ni nattu la te dama ne ni lii yàlla teg ma yàlla dana ko dindi incha allah donc noonu laa ko jàppee. pour tëj ban message moom ngay lancer Sénégalais yi d'une manière générale. waaw fi may njëkkee mooy na ñëpp respecter mesure de sécurité ak mesure d'hygiène yu ministère du fait loolu moo am solo maanaam fu waay nekk na ngay raxas say loxo saa su nekk soo mënee saa su ne di raxas say loxo na nga ko def distance sociale bu ñuy wax bi lu am solo la parce que da ngay gis ba tey nit yi yenn regroupement yi sa koñ ak feneen da ngay tiit à la limite da nga ciy demande ndax ñii conscient nañu donc loolu dama koy remarqué te daf may tiital trop donc distance de sécurité bi na ko gars yi di ci farlu bu baax a baax masque yi c'est très important ñu ngi communiquer bu baax ci chat bi waaye ci masque yi tamit dañ cee war a communiquer bu baax a baax donc na nit yi farataal masque bi nañ ko farataal bu baax a baax di sol masque di respecter distance yi di raxas seen loxo lu ma leen di dénk tamit mooy ñi ko am ni nañu leen taxaw buñ leen daw ñi ko am ni ba pare suñu wéree nañ leen jàpp nañ leen intégré bañ di leen ko xoole bañ di leen ko xoole di wax yenn affaire yi parce que stigmatisation dafa am ay conséquences tey tell nañu ci contamination communautaire loolu mooy nit ku nekk potentiellement am nga maladie porteur nga na ñëpp xam ne mën na dal ku ne donc loolu su ko nit yi xamee xëy na stigmatisation bi dana tane parce que lan mooy danger bi mooy nit ki dana am ay symptômes ragal koo wax parce que yaa ngi jàpp ni soo ko waxee sama dëkkandoo yi danañ ma commencé daw yaa ngi jàpp ni su ma ko waxee sama koñ nit yi danañ ma ko xoole donc te loolu dafa dangereux loolu day tax ba maladie bi di continuer law donc loolu message boobu daal lay jox sénégalais yi nañu gën a serein ba pare nañu respecter consigne yi ñu joxe. Ok grand merci beaucoup grand